salaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen nuyu ñu ñëwaat si Vmix di jégalu bu baax a baax nag si gëj a def vidéo bi xam naa ñu am lu ñu leen wax rek bala ñoo def vidéo ndax vidéo tey ñu ngi si jëmale si wàllum maam bu fekkee da ngay def maam bu fekkee da ngay def benn direct boo xam ne moo xam te direct la avec caméra ak non direct daal doo ko ma defee rek maanaam bu fekkee dañ la jox benn publicité nga war kaa dawal léegi ñu la jox publicité nag dañoo sàkku mooy daw si suufu écran bi maanaam exemple si comme si baat bi comme fi ma teg souris bi nii moo xam ñu comme benn publicité soo xam ne dañuy ngeen gis ku ñu koy dawal comme publicité boo xam ne vidéo lay doon waaye fii lay daw côté bi fii lay daw ni suuq bi nii doon benn bu kaar nii rek xam fa daw léegi moom lañ ñëw wax leen ni ñu ko defee xam naa bala ñoo continuer maanaam ñu wax leen ne maanaam am na benn YouTube bu ñu tijji maanaam YouTube bi ñu ngi ko tuddee Vmix si Sénégal xam naa incha allah rabbi léegi du ñàkk dinañ jël lien bi partage ci communauté Canal Actu bi bu defee yéen ñi nga xam ne maanaam yéen ñi faral di topp ngeen abonné fa xam naa bépp vidéo boo xam ne danañ ko defaat à part te vidéo bi ñu jëm def tey jii nii bépp vidéo boo xam ne danañ ko dugalaat incha allah rabbi ci groupe ci Vmix si Sénégal boobu lañ ko dugal ndax du tax maam seen bi nekku seenu Tito seen information la ndax bëgguñu jaxase kii bi xam naa nag biñ koy def nag diñ dugal ci vidéo Tito yi daa am ku ñu ko doon laaj ñu jàppoon ne maanaam si benn vidéo lay dem si ñaari vidéo lay yem waaye nag ñu gis ne nit ñi xaw na leen intéressé di si participer moo tax ñu mujjee obligé def si vidéo yu bari waaye incha allah rabbi maanaam li ñu defoon si Canal Actu bi vidéo yi nag dañu ko bàyyi foofu nag mu continue di fonctionner waaye vidéo danañ defaat maanaam vidéo boo xam ne maanaam vidéo yoo xam ne maanaam dañ koy commencé waat à zéro ba fi ñu yemoon nekk commencé waat incha allah rabbi nga maanaam si yi gën a leeral ñu gën koo leeral bu baax a baax waaye nag bépp vidéo boo xam ne ko defa daal moom jàppale ne à part tey moom vidéo Tito Vmix bàyyi naa dugg si Canal Actu bi yi ngeen xam ko tey noonu bépp vidéo boo xam ne dañ ko defaat incha allah rabbi si Canal Actu fee la dugg maanaam seen bi nga xam ne créé nañ ko muy Vmix Sénégal lépp loo xam daal dinañ ko def si wàllum Vmix wàllum logiciel ak moo xam logiciel bu ma doon fekk dañ ko fa def bokk foofu lay dugg ñu xamee ko noonu ngi bëgguñ nag nit ñi dañuy wax dañuy laaj ada vidéo yi léegi nag ku dégg vidéo bi rek bu fekkee kii nga ma ngaa dem abonné si chaîne boobu te dinañ jël chaîne boobu partager lien bi ci communauté bi Canal Actu bi ngeen mën si abonné léegi vidéo yi tamit dinañ def maanaam dinañ defaat benn vidéo maanaam raccourci am na ko benn waaye bu nga doon laaj fan yii jàll xam naa dinañ si def maanaam comme exemple li ngay booy manipuler kii bi maanaam li ngay def nga koy mën a def si clavier bi am na ñaari yu ñu ko laaj kenn ki dañoo woon dañu ko laaj kenn si ñëw fu wax Fallou Samb suñu xarit la ñu ngi koy nuyu à passage moom dañ ko lay ko rok par raccourci maanaam comme exemple su ma bëggee na comme vidéo bi nii su ma bëggoon a utiliser xam fekk fi nga war a ñëw maanaam fii nii comme nii nga war a def maanaam pour vidéo bi mën a ñëw foofu waaye mën ngaa utiliser si clavier bi waaye boo loolu la yàgg programme di utiliser clavier bi comme boo bëggee jël vidéo bi indi ko fii mën ngaa utiliser clavier bi saa ngay laata si kii léegi loolu nag ñu ko defee dinañ si ñëw incha allah comme ni ma wax ne gis boo xoolee dama clavier laa utiliser ne boo xoolee loolu boo xoolee souris bi waaw souris baa ngi nii souris bi moo nekk nii léegi laalu ma souris bi waaye laalu ma souris bi de léegi lu may utiliser clavier laa utiliser maa ko programme nag D M gis nga M V boo xam ne utiliser laa utiliser maanaam traduction yi ni ñëwee rek amul laa utiliser la bés léegi sax moo ñëw noonu X non G bokk H léegi mooy indi beneen kii bi comme noonu lañuy kii bi raccourci xam naa dana si ñëw ak man wàllum son si Vmix xam naa nit ñu bari am nañ si problème nag xam naa tey ñu woo ñu koo laaj bari na trop dañ defaat vidéo incha allah rabbi xam naa def nañ ko ci vidéo boo xam ne vidéo complet xam naa dañ def vidéo incha allah rabbi léegi li leen xamal daal ne maanaam pour vidéo bañ gudd maanaam bépp vidéo boo xam ne dañ ko defaat si kàttanu yàlla du dugg ci dootu maanaam à part moom vidéo dootu dugg ci Canal Actu bi vidéo Tito déedéet seen information la daa am soxoon ñu def ko si rek waaye léegi danañ jël kii bi def
ci nañ benn seen YouTube boo xam ne mi ngi tudd Wimix Sénégal comme nit ñi nañ dem ba rejoindre groupe ci chaîne boobu di jàppale gën ñoo abonné ngir ñu gën a mën a sawar si def vidéo yi tuto yi incha allah danañ ci def seen i këpp lay kattan tamit ñu ngi tàllal loxo ñëpp tamit képp koo xam ne dina mën a jàpp si kii bi ndax ñun bu dee suñu Sénégal bokk ñun Sénégal dañoo xaw a am jafe-jafe lool sax de si côté yi maanaam jàngale dara ndax bu wax di jël Sénégal ay kàngam laa wax ay kàngam ñoo fi nekk ay kàngam yoo xam ne maanaam li ñu xam si wàllum tuto si wàllum logiciel montage am ñu def si wàllum montage photo montage vidéo bari nañu si def tuto waaye daa duyut dafa gën a kii comme Sénégal ñi ma bon boog maa ngi taalal loxo ñi nga xam ne maanaam xam nañ dara si Wimix yi ma taalal naa leen loxo ngir ñu jàppalante ngir Sénégalais yi mën see gis seen bopp ndax maanaam man ni muy gis ñi ay anglais la gis ñu si def vidéo ay France sax pour nga gis ko sax pour ci wax France sax waaw yombut daal ay même ñaag yi ñu def vidéo ak yeneen kii ko daal maa ngi sàkku daal yi nga xam ne ñoom ñu ngi muy dégg sama numéro mi ngi ci seen YouTube bi mi ngi ci baar mi ngi ci miniature mi ngi ci kii bi intro bi man intro sax bokk à propos bi waaye tamit mi ngi ci bannière bi ku ci kii rek boo ñu noonu ni ko ci bannière maa ñu mbokk ci moo ci tuto mi ngi ci à propos fa la nekk léegi ko fa dem boo jëlee foofu suñu numéro rek incha allah bi wala xam naa def fi sama numéro ci barre écran bi léegi ngeen jël ko. léegi ñu jàppalante rek koo xam ne la xam ne dara ci wàllu Wimix wala yow professeur nga si nga ñëw jàppalante rek ngir def si ay tuto Sénégalais yi man see gis si boobu lépp lu ñu bëgg a xam ko si ni ma ko waxee woon rek laay waxaat rek maanaam man Wimix xawma si dara xawma dëgër fit moom moomu jàpp ak benn waay bu sama waay mu amar maa ngi nuyu bu baax a baax ginnaaw yàlla moom moo tax ma si def ay vidéo nii def naa sama këpp lay kattan daal lépp lu ma war def daal jàpp naa def naa ko kii maa ngi ko jéem def naa ko damaa sob nii rek te xam naa wax dëgg yàlla bu fekkoon ne benn nit moo ci jariñu sax sant naa bu baax bu fekkoon ñaari nit ñoo ci jariñu seen vidéo bi mën a comprendre mën a def li ñu bëgg a def sant naa si yàlla bu baax a baax man la ma bëggoon am naa ko kon nag maanaam pour moom mu gën a mën a kii nag il faut ñu gën a jàppalante ngir maanaam li ñu bëgg ñu mën koo am digg yàlla gis naa ne Sénégal yi maanaam côté yi Sénégal yi dañ see xaw a négligé lool ku si mel ne Pape Mour Lo rek comme ni mu def ci wàllum YouTube nii ginnaaw Pape Mour Lo bi mu tàmbalee def wàllum comment gagner l'argent sur YouTube maa ngi ko nuyu à passage di nuyu waa groupe YouTube Solution moom bi mu ko tàmbalee def ci laa gis ñu bari si lañ tàmbalee maanaam tàmbalee gis seen bopp ci wàllu Wimix ci wàllum YouTube tàmbalee see dugg noonu maanaam boo xoolee Sénégal à partir de 2019 ak léegi nii bis Pape Mour Lo dugg léegi ak léegi nii boo xoolee ñi Sénégal yi ñëw si YouTube dafa bari léegi grâce à Pape Mour Lo loolu moom fekk Pape Mour Lo daa xam li mu xam ba noppi toog ci xam noonu boobaa kenn du si xam dara waaye moom am na xam-xam boobu dim na kaa partager nit ñi ngir nit ñi jariñu si ñu ngi def ak tout nag pour nit ñi xam ko man nag li ma xam si Wimix nag man du ma toog naan lu mu si xam-xam bu doon benn maanaam nu ñuy copier lien YouTube rek loolu laa si xam rek wane ko rek maanaam baax na ndax am na koo xam dina ko ñàkk a xam dugg si YouTube di ko wër gis ko jariñu si yool bu mu am naa ko si am kon moom mooy noonu loolu laa si bëgg rek waaye waaw waaye nag ma xaw asaf waaye nañ ko kii nag di gën a jàppalante rek di tàllal loxo ñëpp rek ña nga xam ne maanaam ay professeur lañ ci Wimix yàlla xam na ne xawma si dara xawma ko si dëgër fit ak bëgg a jàppal nit ñi rek ndax man lu mu gàtt daal moom waaye naa fi loo xam ne man kenn mënu ko dindi kenn mënut a dindi maam lii kenn ko defee nii man moom nekkuma di wax ñii de damay def ñuy gis te lépp li ma def maanaam koo def gis ko loolu laa si man loolu laay def kon loolu nag sant naa si yàlla bu baax a baax kon nag sama xam-xam bëri aussi am na yeneen war naa Wimix moom maanaam dafa yaatu maanaam lépp loo bëgg rek mi ngi si waaye nag man moom waa dëgg fi xaw ma si lu bari waaye am na ñoo xam ne ñoom ci gën a kii nañ jàppalante gën a kii waaw dafay ñu joxante loxo rek bu defee ñu wax al ijtihaadu xuwa union fait la force waaye nag mbooloo mooy doole yaa na loolu rek bu defee nag ku xam daal ñoom jàppante si wàllu Wimix nii dafay dañ am lu kii dina fàttali ba tey nañ am nañ groupe bu mu tijji muy groupe WhatsApp Wimix si tudd groupe Wimix lañ ko tuddee foofu tamit maanaam li nga ko doon waxee li nga ko waxee wala nga ko waxewaat rek képp ku si bëgg a bokk tamit nga ñëw contacter si ñu numéro li wax numéro bi nga à propos ñu ba dañuy commentaire di ñu laaj naan jox ñu seen numéro bi nga à propos maanaam boo duggee si YouTube seen YouTube bi fi vidéo yi nekk ak communauté bi boo à propos xam naa dañ def fi numéro bi defee
ku fa dugg rek maanaam li fi amee maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa da laaj dara ci Wimix boo ko laajee bu ñu ko xam ne dañ ko tontu ñaar tamit maanaam bi leen étapé xam ne day gën dañ ci dem def maanaam dañ fa la koy partagé pour nit ñi mën ko am incha allah rabbi xam naa ñu ngi bëgg a guddal nag xam naa ñu wane pour guddal rek xam naa wax ji bari na loolu moom ñu ci jégul léegi comme exemple ñu def comme benn publicité boo xam ne dañ koy jëli boo xam ne ñu bëgg mu def suñu suuf écran moo yoroon moo taxoon ñu ñëw wax waaye wax ji bari na loolu de ñu ci jéglu baax de léegi ab publicité lañuy jëli publicité boo xam ne dañu ko jox pour ñu koy dawal en direct ñu koy dawal suñu barre d'écran léegi comme exemple bi ab publicité la nañ ko wàccee léegi wàcce nañ ko léegi suñu timeline léegi lu ñuy def léegi ñu génn léegi fu ñu dem léegi comme exemple comme léegi vidéo bi daa bëgg muy daw si sama vidéo bi nii direct xam li mooy direct exemple li mooy direct bi daw léegi vidéo bi daa bëgg muy daw si barre écran bi fii nii suuf nii léegi damay def naa bës comme vidéo baa nekk nii vidéo moo nekk nii léegi naa bës fii nii paramètre bi léegi su ma duggee paramètre damay def xaar mu ubbeeku léegi naa ko ubbi léegi ubbeeku na loolu may def léegi damay ñëw fii nii bu mu ñëwee calcul fii laa ñëw damay ñëw fii exemple bi fii may ne la possibilité maanaam 10 kii yoo xam ne man nga kaa def 10 publicité yoo xam ne 10 yoo xam ne maanaam moo xam dama kaa waxee publicité ma doon leneen sax loolu maanaam sa vidéo boo xam ne comme ab benn direct bu war a daw à partir di nga ne ab vidéo war a daw à partir de 10 heures kooku nga def sa vidéo rek boo xam ne maanaam naa yéen ma gën a xam ku ne yaa xam ne tooy sa bopp ji nax waaw fii daal mu engrais lépp loo bëgg a def daal moom moo xam photo moo xam vidéo moo lu ma doon man nga def fii daal moo xam loo yëgle la ak lu mu doon waaw lépp mooy wax daal léegi après nga ñëw fii maanaam fi mu nom bi fi nga ñëw bi fii non moo nekk nii léegi ban vidéo la maanaam vidéo moo nekk nii bu dee première vidéo bi mooy vidéo bi nii mooy vidéo bi nii bu fekkoon vidéo bi yaa bëgg a def kon noonu rek waaye fekk ban vidéo bi moom intéressé vidéo bi man VDO moo nekk nii ma naa ko cliquer rek ma cliquer ko. cabinet Cheikh Omar Bara Sarr di yëngu ci léegi man na maa génn ne ma génn gàncax yi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci suñu réew. Cheikh léegi comme son bi boo neexee maam boo koy waaw bu fekkee da ngay monter boo neexee son bi mën nga couper rek mën ngaa couper benn son bi ci benn son bi bu publicité la booy dugal publicité bi benn son bi mën nga kaa couper maanaam boo koy monter si logiciel montage si ngay couper son bi te boo neex te bu fekkee da ngaa ci mën ngaa couper fii boo neex mën ngaa couper fii comme son fii nii mën ngaa couper si son bi mën ngaa couper fii li ma nga couper son bi léegi li ñu waxoon maanaam fu mu daw maanaam boo xam dafa fees écran bi léegi boo neex te mën nga waaye maanaam ñu bëgg ñun maanaam mu daw si suufu écran bi léegi fu ñu ñëw léegi mën nañoo duggaat mën nañoo ñëwaat ci vidéo bi comme vidéo bi si ñëwaat ci vidéo bi moo nekk nii léegi fu ñu ñëw position lay ñëw bu ñëw position ñu wàññi ko léegi mën nañoo pousse nii pour mën a gis li ñuy def léegi mu ngi nii ñëw som fii nga gis wàññi ko wàññi ñoo xool ba lu ñuy doy rek ñu bacc léegi ñu xaw a yokk tuuti ba ñu bàyyi nii ñu avancé ñu wàcc léegi vidéo bi ni moom lii ni koy maanaam lii comme bu fekkee publicité boo xam ne dañ la koy jox di la wax pour nga koy defal si suufu barre écran bi loolu bu la ko joxee nii nga koy defee léegi nag bu la neexee maanaam nga teg beneen fond du ma ne saaru benn kii boo xam ne nekk si ginnaaw vidéo bi waaye benn bande lay doon nga xam ne maa day xaw a couvrir affaire bu gën a rafet affaire daal yàgg waaw léegi moo nekk nii léegi comme bu yàgg fii léegi mbokk yi nag boo cliquer mi ngi daw léeg-léeg ko def fii loop pour maanaam pour mu bañ a arrêté maanaam mu lire en boucle léegi exemple naa cliquer max bi li max baa ngi daw publicité mi ngi daw waaw lii daal lañ ko defee xam naa bu ñu mën a guddal foofu la ñu yemale vidéo bi
xam naa après képp ku am laaj rek ñu ngi ci boo ñu contacter rek dinañ indi ay réponses incha allah xam naa di waxaat yeneen dinañ defaat maanaam recours yi pour nu ñu koy defee comme nu ma ko waxoon sax maanaam di utiliser kii yi di manipuler kii bi manipuler Wimix bi di ko def si ay chiffres comme si ay lettres comme exemple ma def M mooy M pour mu def benn transaction M gis nga gis nga waaw moom moo nekk noonu nga defee comme xam naa dinañ si ñëw waaye nag dina waxaat ko dina fàttali ne maanaam bépp vidéo yi defaat ci Wimix Sénégal lañ ko def dina ngeen dem foofu abonné incha allah rabbi kon mbokk yi ñu leen di jaajëf bu baax a baax di wax ngeen di way di abonné waaye bu leen fàtte di activer cloche notification bi jërë ngeen jëf benn yoon.